Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures encore, il va dire, je lève tôt le matin. J'aime mon pays, j'aime le Sénégal, j'adore le Sénégal. Je fais mon devoir tranquillement, sans vergogne. man xam nga ndoo ba yem de man je fais les bancs naturellement. salaamaaleykum man jàng di doon lépp ma jàng. waaw tos yaa ngi xuloo ba tax ma fay di ñëw. waaye xanaa ku soof waaju soof boobu noonu. ah ka ma dajeel. waaw ok. war naa tàng nii moo la tàngal nii. moo ma tàngal nii du yoon nag du yoon. quelle belle cheveux cheveux. ça va yaa ngi ci jàmm. ça va bien comment. tos dama laa seet si woon. ndax dama am problème. sama problème daal sama papa la. waaw xaar ñu defar waat d'accord quelle belle chose. na nga def. sant yàlla ça va alhamdulilah. lan moo sa problème. sama papa daal mooy sama problème. gis nga ma man ni ma toll tos. gis naa la kay. war naa am jëkkër wala war ma am jëkkër. si war naa am jëkkër. sama papa ku ma bëgg. dina fexe ba mu dem. kii may bëgganteel nag sama bakkan laa ci teg. damaa bëgg nekk ci jàmm ak salaam fu mu ko fekk toroxal la te muy doomu gor nee na daal du ma bëgganteeg moom ma ñëw bëgg nga bindal ma plainte ma dem yóbbu ko ci procureur ma am sama liberté boobu. nga ni. looloo ma tax a jóg. yow kon sa far moo tax nga bëgg a plainte sa papa. waaw noo ko jugé baax na. dégg ko li ma la wax de ku ma bëgg. waaw sama papa fexe ba mu dem. sama moroom yépp ci koñ ba am nañ jëkkër. ñi ma xalendool ñi ma magandoo bu yàggee dana ma lambal te du yàgg ba ma sëy ak moom dëgg la wala du dëgg. waaw loolu dëgg la waaw bu doomu jàmbur ji muy toroxal nag bu yàggee mu gis boppam seeti keneen kon ma lamb. dëgg la dëgg la waxal ci loolu bindal ma plainte damaa sës dem yóbbu ko ci procureur. waaw léegi. waaw mu convoqué may ma sama liberté nag dafa jot ndax damaa toll ci sëy sama moroom yépp am nañ jëkkër ku ma xalendool ba màggandoo nee nga ma dañ may takk tay seen parents yi may leen ku leen di bëgg seet si leen ñu may leen jàmm nawloo leen. sama papa bu continuer nii daf may lambal damaa bëgg nag def plainte yóbbu ko ci procureur. am sama liberté ndax damaa bëgg jëkkër toll ci sëy lii moo ma tax a jóg. waaw ma ne Souadou astafurlah sax yow nga ne noo tudd Souadou. waaw. may ma tuuti yow sa attache far ma sama mbéy far ma kay. yow de sa xuloo bee la bàyyee. moo ma bàyyi toog attends j'arrive dans quelques instants yow sa cas dafa critique sa cas dafa garaaw. Amusons-nous d'abord du lion. Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et dort pour faire sa tâche, il va dire demain réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle s'efface. À 7 heures encore, il va dire je lève tôt le matin pour aller au boulot. En classe, ils sont pris. Madame et mademoiselle, monsieur, j'aime mon pays. Respecte mon droit, respecte mon boulot. Je t'aime mon pays. Voici mon drapeau du Sénégal. Je suis un symbolier. Je porte la nation de mon peuple. Et j'écris totalement sans vergogne. Soyez bon.
nga ni nan nga tuddati. Souadou laa tudd ndaw. man de leen na ma jaaxal booy bind plainte nii ngay def yëpp. waaw yëkkati man de dem naa ba di la dagg respecté drapeau bi sax a tax ma noppiwaat. te muy dégg sax nag boo ko defoon rek def sa musiba. ah yàlla tere sama réew damaa gënal la ne. waaw boo ko defoon ku nekk ak sa décret. waaye plainte bi nag ku na nekk ak sax sa nation. plainte bi na sax. sa plainte bi da koy toroxal doomu jàmbur la di gor. waaw kenn gënu ko nit ku baax la toxul naanul yàqul boppam. waaw na saf ndax sama papa bàyyi il est temps nag mu may ma sama liberté lii laa bëgg nu mu gën a safee rek doyut. bu mu sedd na saf. dina dëgg. fu mu ma fekk di ma dóor. Souadou Ndaw foo dëkk. route de Dakar 2. route de Dakar 2. Seen numéro téléphone. 155. 355. 04. 04. 7. 7. ñaata nga am. 30 ans. lu ci teg ma lamb 30 ans fanweeri at ci ku amul jëkkër. 30 ans. Saxaadu am nga 30 ans. tu es majeur et vacciné. wax dëgg. ku may tax kat 30 ans sama morom yëpp am nañ doom. Monsieur le ministre du Sénégal, Monsieur le gouverneur du Sénégal, point virgule, Monsieur le procureur de la République du Sénégal et l'ensemble de ce gouvernement national, le Souadou, âge 30 ans, majeur et vacciné. lool Il est tombé amoureuse. ku baax ku jar a bëgg jëkkëru jëkkante mu bëgg ma koo xañ bi yoon sama bakkan laa ci teg kenn du ma ko xañ ci biir réew. Souadou, maa ngi lay dégg. écoute-moi. Quand je parle, il faut écouter. Sinon, tu me fais le jacassé. Comprendre? Attends que je le parle, tu me réponds dans ma question. N'est-ce pas? D'accord. Salut. tudduma 2 points. Je sais bien. C'est toi qui me bourrais, quoi. Oui, c'est parce que tu aimes beaucoup ta femme. yow boo gisoon koo bëgg toos Oui. yow du la jaral lu ne ku baax boo gisoon jongo ma joo bëgg mu baax gën ci yow nan ngay def ak moom. xanaa ku ma ko nar a xañ. waaw loolu laay dugg nag natt ko ci sa bopp rek kon plainte bi na saf lii la sama papa nag di ma def te man jigéen laa te yow doo màgget góor nga fi ñu toll nii mën ngaa takk xale 18 ans mais man sax am naa ku ma bëgg fanweeri at damaa war a am jëkkër natt ko ci sa bopp rek plainte bi na saf nee sama papa da koy mbéjete di ko saaga lépp lu bon rek sama papa deseel ko dara Souley bu yaa garaaw. dinaa ko tëjlu. dama fi mu dinaa tëj sa baay. lii di nga ma ko defal maa koy def. defal ma loolu jërëjëf Thomas am nga fi yàgg. Dans la maison de Souaïbou, il est tombé amoureuse nit ku baax d'un homme. ñaata la ñu. maa moom ah wax dëgg yàlla def nañu 1 an yu manqué tuuti waaw moom nag fi ñu toll daf may bëgg a takk te bu continuer nii nee na ma wax dëgg yàlla doomu gor la te su ma bàyyee ah gaw ma mu am ku mel ni moom D'accord. mel ni moom D'accord, j'arrive. du ma ko gaaw am. D'accord, j'arrive. D'accord. Monsieur le procureur de la République, une femme, jeunesse, tombée amoureuse de quelqu'un, bu baax un homme. ku baax Le père d'une femme a dit, il n'est pas amoureux de quoi de ce soir. C'est moi qui vous a donné quoi de ce soir. waaw histoire bi yëpp nag def ko foofu nee ko da koy mbëkk di ko saaga di ko mbéj ndox sax sotti nag ko D'accord. lu ne def nag ko D'accord. Le plainte d'aujourd'hui est tellement désolé
car M. Alioune Badara Ndiaye a écrit cette plainte. La plainte vraiment grave. Pitié. Cette femme a besoin de fermer, de fermer, de tëjlu sa baay ba pare moo ji. De fermer, ni ko gisee baax. de fermer ton père dans les cassots, va faire son liberté avec cette petite feuille pour faire son promenade dans la maison. C'est sa papa moom kër gi wala moom kër gi. këram la. këram la. sama kër bàyyi naa ne. sa sëy ànd ak sa far di ngeen di këcc. yow fi mu ne nii da nga koy ñaawal xanaa déggoo li ma la wax. non loolu laay def ba mu dëgër kën. moom kenn sa neel sama papa mayu ko jàmm da koy fatt di ko toroxal te kooku gor la. waaw d'accord. waaw mais toroxal na la ko mais yow tamit da ngay nangu nag. man damaa bëgg a am jëkkër. waaw da ngay am jëkkër damaa bëgg a am jëkkër. di nga am jëkkër léegi. waaw kay jëkkër laa bëgg jëkkër. di nga am jëkkër. loolu laa la wax. Souaïbou, tu es sauvage. ah. Plainte bi déplacé bi ñu tu es sauvage. Tu n'es pas encore réfléchi à bas âge. Quand le petit. yow de li ngay bind ak li ma la bind loo. dinaa ko bindal. dama ne la sama papa defal ma ko ne day toroxal sama copain ndax li ngay def na man di ma ci xasaale. rus naa la nag waaw bu ma xas. waaw léegi xasuma virgule. neel day toroxal sama copain damaa bëgg liberté majeur et vacciné. fanweeri at laa am. waaw d'accord le père de Souaïbou. Souadou laa tudd. Souaïbou le père de Souaïbou a tenu compte. Il fait le coup de poing. waaw di ma toroxal di ma torturer. Il torture. na saf. Il marchange. Il ou elle fait la bogobondation dans la maison. mais waaw ma laaj la yow li ngay làkk mbaadu moom ngay bind. déet man sama bind daa garaaw de. dina ko mën a lire rek. li ma la wax di nga ko bind. bind mu garaaw laa la day toroxal sama copain di ko dàq. bien sûr te ku baax la taxul naanul. bindal ma ci loolu. jëkkër la damaa bëgg a sëyi. jëkkër la dangaa bëgg a sëyi d'accord. Il a besoin un mari. Mais monsieur le procureur de la République du Sénégal et l'ensemble de ses gouvernements. loolu nga ci wax moo ma neex monsieur le procureur. le procureur gis loolu. waaw le Souaïbou est là bu ñëwee def leen ci leen wax léegi signé na fii Souaïbou. avec plaisir. waaw signé na fii waaw foofu waaw merci léegi nag xaar. mën naa def. non mën nga dama ko. ah pare na kay jox ma def. daa am na ma lay conseil tuuti. maa ngi lay dégg. ñaata la plainte bi. 2 minutes. merci. waaw loolu mooy conseil man ngaa war a. daa am ma lay conseil. waaw maa ngi dégg. tëj sa baay ndax sa faar ñaaw na dama lay expliquer sa faar tëj sa baay ndax sa faar ñaaw na nit da ngay def lu mu gore ndax yow ba ngay tojam sa yaay dina teg ci pot bi ah dina teggi ci pot bi. sa far fekkiwu ko. waaye jommiwu ma. non déedéet jommiwu ko. yow nag rus naa la. méfie-toi loo ki door. yow xam nga lan la sa tax yaa ngi dégg nga tëj sa baay ci koso bi. yow dama leen damay tëju sama yow dangaa moom kër. man maa leen damay tëju sama papa. waaw lu tax nga nii léegi. yow principe bu demee ñu tëj ko. yow lu sa yoon yow bind nga ci am ma fay la yow première chose yow rus naa la de te bul tax ma wax la lu ma la wax taw sama moroomu bàyyi na. ay ci yéen déglul ma wax la ay caga ngeen rek. ba tey xas yee tax nag ma bëgg a am jëkkër ndax ku fi amul jëkkër ñu ne la caga nga solu ñu ne la da koy cagatu sa genre gu mel ni yow dama laa fay nag loo ma wax loo ma taw damay fayu sama papa li mu ma def damaa war a am jëkkër di fanweeri at new ma la dama koy tëjlu da bi nga ma plainte procureur gis ko. génn mu wàcc ma ma sama kër dama lay fóon de. yow. génnal dama lay fóon de. ma ne la bu yàgg ba ngeen sëy seen borom bu doon man xale bu góor laay waruma paa. boo génn dinaa la tëjal ba ma xool la ba xam loo ci mën sa tooyaay damay jaay réew ne di jël waaye yow boo dof foofu mën na la tëjal nga xam ni dafa dëgg saay guddi ba ëllëg ba nga ñëwati. Mon devoir, je le ferai tantôt, je le ferai ce soir. Ce soir, il baille et
dort, mais pour faire sa tâche, il va dire demain, réveiller le soleil. La réveillon, on appelle, elle se fâche. À 7 heures encore, il va dire, je lève tôt le matin. J'aime mon pays, j'aime le Sénégal.